man bind naa ay téere Harmattan mi ngi koy tasaare danaa fexe na soxna si jot ci boo xam ne damay wane ne comment est-ce que wolof amul fulbe moo am olof jël baati fulbe yi wëlbati ko tuuti rek ñu ne loolu wolof ndax bu pël leen naange ñu ne naaj bu ne nàgge ñu ne nag bu ne serembe ñu ne sëriñ bu ne arsigi ñu ne wërsëg bu ne lelo ñu ne lal waaw bu ne maam ñu ne maam bu ne cukkaleel ñu ne xaleel di dem donc démontrer naa comment est-ce que le wolof et même un wolof est un haalpulaar un séeréer est un haalpulaar parce que le peul dit rewbe le séeréer dit rewe le peul dit garñaam le séeréer dit arñaam le peul dit weli le séeréer dit fela c'est des rivières du même weli donc il n'y a que des haalpulaar qui s'ignorent mais la langue qui nous lie de l'Atlantique à la mer Rouge c'est la langue peul. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daaru islam ñu ngi leen di ziar am naa jël nuyu bi teg ko ci loxo yi Serigne Moussa Ka mbokki mujjee dugg di daal professeur Mamadou Faye xam naa kër gi mi ngi koy bëgg a miin nànk-nànk historien la rawatina ci askanu séeréer xam ci lu bari macha allah ba nga fi dalee bërkaat si démb rek gis ngeen xam-xam bi fi jaaroon ku nekk nag gis na vidéo bii nga xam ne docteur Serigne Ahmed Khalifa Niass moo ko def tudd fi nag askanu wolof am la mu wax amut mais si alpulaar la ñu jógee xam naa ne ñëpp gis nañ wolof yi démb ba tey ñu ngi si réagir dalaloon nañu ko Serigne Baxaw def ma la si vidéo bi tamit da siy tudd askanu séeréer Serigne Mamadou Faye nag professeur moom kuy yëngatu si mbooru séeréer la xam naa vidéo bi seetaan na ko bu paree nag ñu ngi koy laaj moom jàngatam si vidéo bii nii ni ko Ahmed Khalifa Niass waxee ak yenn réponse la si indi ak en globalement lan la si indi si waxtaan wi rawatina li muy dégg si groupe bi jombut mi ngi topp audio yi dañuy def leeral daal lay indi si vidéo bi en général lu muy dëggal la wala lu muy dàq la wala daal kon professeur daal la jaam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di rafetlu nag comme ni ma ko waxee woon ci sama waxtaan wi fi mujj kippaangu gi moom li tax mu am solo mooy day kippaangu goo xam ne l'islam lañ ko tudde waaw te nag ñu ci buruxlu léeg-léeg di wax waxi aada ki cosaan waaw aada ki cosaan nag baax na ndax mooy tax nit mën a toogin wu rafet mooy taxit nit mën a dox yenn ci li nga xam ne yàlla sant na ko waaw waaye nag islam moom day loo xam ne ci yoon woowu lañ war a jaar te it lu waay dund di nga faatu te boo faatoo boo dee l'islam boo dee jullit ci lañ lay ate kon lu am solo la waaw lu am solo la kon wax dëgg yàlla bu ngeen ko ubbee di ci jàngale diine ji ñun ñi jàngut diine occasion la ci ñun ñu mën cee xam lu bare te ñu ngi ciy jàng donte nag audio yi moom dafa xaw a bari waaw léeg-léeg ñu tarxiis dugg ci loo xamante ni du diine waaye nag amul solo man mii ci laa bokk ndax loola waral ba mën a dugg waaye maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di kontaan ci yéen lool bu baax a baax it waaw mel ni nag dañ ma ubbil buntu ngir ma andi sama contribution ci li nga xamante ne ni Ahmed Khalifa Niass génn na wax ko ñu interpellé ma ci ma war cee joxe sama xalaat incha allah bu soobee yàlla moom laa bëgg a ñëw def waaw wax ak bu manti doon dañ koy natt ca ka ko wax ki ko wax mooy kan ndax boroom xam-xam la wala kilifa la loolu benn nattukaay la ñaareelu nattukaay bi mooy bu dee téere la ñu bind ko
mool ko fa ñuy moolee téere yu mag yi ñaar yi de amul benn critère solo bu ko ëpp solo te Ahmed Khalifa Niass kilifa la loolu kenn du ko werante ci réew mi benn critère ñaareelu critère bi mooy moom borom xam-xam la kenn du ko werante ci réew mi ñetteel ba mooy bu bindee téere war naa bind téere ndax xam-xamam may na ko ko ñetteel ba mooy bu ko génnee ñi indi nañ ko jënd jamono ji mën nañ koo liir di ko critique waaye ay ata ngi ci ñëw ci kanam ku ko liir danga ko gëm ndax référence la ndax fii ñun dañoo am complexe luñ la woon ci mbind nga ne dëgg la waaw ñun am nañ complexe boobu déjà fi mu ne nii ndax sax nag lu ma la woon ci mbind rek danga mënoo ko weddi parce que danga la ne mbind la mi ngi nii ñun loolu lañ gëm man na bokkuma ci ñi ko gëm waaw waaye am na ñoo xam ne loo leen wax boo leen indi les textes ñu nangu man bokkuma ci ñooñu waaye nag loolu ñun dañ ko war a dépasser lépp luñ la indil ci mbind nga ne waaw waaye lépp lu ñu wax nga ne oral la loolu dañ cee war a def attention kon wax jooju bu jibee dama ciy def benn analyse am na wax ji ni mu daan demee mënees na ko woy waaye fi mu wax ji toll nag bu ma dégloo waxi Ahmed Khalifa Niass dafa ne maanaam séeréero pëloo séeréero wolofoo yëpp ay pël lañu parce que dafa ne c'est des Haalpulaar qui ne se comprennent pas dafa mel ni loolu dafa mel ni ñun séeréer yi ay pël lañu wala boog ci pël lañ jóge waaw mu daal di wax ne wolof yi amuñu waaye seen làkk gi mi ngi jóge ci pël waaw moom loolu la bëgg a wax noonu laa déggee wax ci waaye nag xam nga dafa am loo xamante ne nii yow buñ la ko waxee bum la intéressé maanaam wolof amut gi bum la intéressé loolu du débat waaye débat bi mooy lan moo tax mu wax ko ba mu jaral ko mu bind ko def ko ci téere maanaam moom tooñ gi dafa ëpp wax ko rek tooñ la bi ci gën a garaaw nag mooy mu jaral ko mu bind ko ci téere bañ koy moole armatan di ko génne loolu mooy li ci garaaw le fait que mu wax ne wolof amul loolu garaawul non man loo jàppewuma ko lu garaaw mais la tax mu wax ko ngay xool motivation ba mu am ba koy wax mën naa doon lenn xëy na bëgg a neexal ki mu jàkkaar lool la bu dee loolu la jaru ko parce que ki muy waxal Aïssata Tall boroom xam-xam la moom xam na ne lii ko waa ji wax ni amut moom xam na ko ndax boroom xam-xam la xam na ne li waa ji wax bëgg lu ko neex a tax mu di ko wax xam na ko xëy na position la bëgg a defaraat moo tax mu di ko waaye nag booy defaraat sa position bu ci dugal jàmbur bu ko defee da ngay tooñ waaye li mu wax nag ne séeréer moo jur pël man damay delluwaat ci sunuy mémoire xam nga famille bu nekk dañu am seen mémoire histoire famille laa wax de famille bi nga bokk askan wu nekk xeet wu nekk dañoo am seen mémoire historique nation bu nekk am seen mémoire historique ku nation sénégalaise dafa am mémoire famille dafa am mémoire royaume dafa am waaye mémoire yi nga xamante ne nii mooy sunu delluwaay ñun ñëpp bu ñu ca delloo dañ ci fekk ne wolof xeet la comme xeet yi yëpp te amul fenn fooy jàng ne pël moo jur séeréer amul fenn fooy jàng ne séeréer moo jur pël amul kon du ci mémoire historique la ko jëlee te foofa mooy delluwaay bu mag ba de boo jógee ci boobu nga ñëw ci tradition orale ban mémoire tradition orale moo wax ne wolof amut ban mémoire historique fii ci Afrique moo wax ne pël moo jur séeréer kon moom li mu wax amul benn delluwaay bu mu la mën a jox ne la fii laa ko jële wala fii laa ko jànge amul comme ni ma ko waxee nag askan woo gis dañu am delluwaay waaye réew moo gis nation wu réew ma dañu am delluwaay ñun sunu delluwaay mooy ñaari mémoire yi ma la wax ñaari mémoire yi amu ca benn booy dem fekk ca waxam ja amul kon wax ji amul cislaay boo gisee may wax lii nag ki ko wax a tax de waaye am na kum doon jaru débat jaru wax ndax ñun amul fenn fooy dem ci suñuy delluwaay fekk fa ñun suñuy delluwaay bu dee ci mbind mi gën a yàgg mais demal ci mbindum Cheikh Anta Diop moom ma nga xamante ne nii ma nga jóge Égypte
avant yonent Yàlla Isaa di wàcc lañ fa déparé nekk juróom benni màng wolof bokk ca loolu duñ ko méngaleeg li boo jógee ci loolu tubaab yi fi njëkk a wàcc muy portugais muy français muy anglais saxal nañ am gi ndax bind nañ ko buñ ko fi fekkutoon duñ ko bind loolu mooy delluwaay yi beneen delluwaay mooy tradition orale boo dem buñ lay nettali histoire réew ma histoire bi buñ koy nett histoire Siin buñ koy nettali maasawaale jonn ñam recevoir oon te ñu jógee waalo duñu ay wolof loolu ban at la du 1350 njaajaan njaay mi génne ci dex gi ba mu fa fekkee ñooñe luñ doon làkk du wolof njaajaan njaay xëy na moo déggutoon wolof xëy na moom kon loolu du débat waaye boo gisee mu doon débat mooy waa ji ko wax la tax mu wax ko la tax mu jaral ko mu bind ko def ko ci téere loolu mooy débat pël moo jur séeréer nag bu dee ci kalante ñun ak pël yi bu dee ci kalante dañuy tooñante naan man maa la jur kii naan maa la jur ki ñun ñi sax dañ koy wax waaye loolu ci cadre kalante la waaye buñ jëlee kalante teg ne la indi xam-xam teg doo dégg pël ne maa jur séeréer doo dégg séeréer ne maa jur pël déedéet doo ko dégg de am na loo xamante ne apparenté linguistique la maanaam baat bi dañ ko bokk waaye jógewut fi jógewut fële am na nag ay boroom xam-xam yoo xam ne dañuy jéem a jël baat di ko dëkkal fenn waaye baat bu ne am na fu mu dëkk waaye yàgg gu muy yàgg ci ñaar ñi di ko utiliser dafay tax ñu ne apparenté maanaam mbokkoo ci làkk apparenté linguistique mbokkoo ci làkk comme séeréer ak làkk Égypte comme ni ma ko gisee fan yi ñu koy publier comme làkk wolof ak làkku égyptien bu njëkk ba séeréer ak pël am nañu ressemblance lu ëpp 43% ci seeni làkk xam nga loolu daanaka benn la wolof ñu ne 37% digganteem ak séeréer siin laa wax de man sama séeréer ak olof 37% de ressemblance waaye ëpp na ko man li ma leer te wóor mooy ëpp na ko waaw waxee na pourcentage bi moo demee noonu waaye li ma leer te wóor mooy ëpp na ko ndax séeréer ak wolof ñoo frontière bu dee frontière géographique ñoo frontière xam naa dana am ñuy wax ne weddi naa sama waaye weddi moo sama wax ji de su may lim ñi séeréer di kalante wolof bokkut waaw su may lim ñi séeréer di kalante wolof bokkut waaw frontière yi ñuy kalante wolof bokku ci waaye frontière géographique boo génnee Bawol boo génnee Ndiob doo daw lu mat 15 kilomètres dugg Jurbel waaw te Jurbel nag bu njëkk ba Bawol nekkul woon territoire wolof territoire soose la woon mu daal di jékki-jékki nekk territoire séeréer daal di jékki-jékki mujj nekk territoire wolof ak séeréer waaw noonu la mbir mi demee waaw mbokk yi xam naa ne kon damay gàttal kàddu yi foofu xam naa ne bu laaj yi ñëwee ak tontu yi waxtaan wi dana gën a yaatu incha allah bu soobee yàlla comme jot amul te audio yu bari yi moom daanaka dafay feesal téléphone yi rek te wax ji daanaka boo waxee li am solo rek mën ngaa arrêté kon mbokk yi wax jaa ngi noonu Amsatu maa ngi lay ziar Cheikh Amsatu maa ngi lay ziar bu baax bu dee yaa ngi may dégg mën ngaa ubbi waxtaan wi bu ko defee ñu wéyale waxtaan wi ak mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yëpp ñu seet li nga xam ne war nañ ko sooy càmbar gën koo leeral borom xam-xam yaa ngi ci groupe bi lépp lu ma ci xamut ñi ko xam danañ ko tontu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Professeur Mamadou Faye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne def nga ko doon leeral kilifa nga xam ne moo doon wax ci mbiram wolof ak séeréer ne pulaar moo leen jur nga leeral ci leeral yu am solo te li nga wax it mooy li wér mooy mbir mu ne day am foo koy sukkandiku waaw day am sukkandiku waaye toog di wax nii rek loolu moom njariñ la du bari wax bu amut sukkandiku rek day mel ni tabax bu amut fondement wala day mel ni taxankatu guddi lu mu romb rek far ko kon mbir mu ne day am sukkandiku waaye bu wér li ngi waxaat ci làkk yi làkk wolof séeréer ak pulaar dañoo bokk ndey ju leen jur moo tax
seen waat yi di niroo bokk na ci rek jàmm baatab jàmm kat moo ko moom séeréer jàmm lay wax wolof jàmm lay wax pulaar jàmm lay wax kon ndey ja leen jur ñu juddoo ca ndey ja nàmpe ca ndey ja day am ay baat yoo xam ne dañ koy bokkale loolu ci wàllu linguiste moo tax fi ne ñu bari léegi ca wax nii rek mooy nit bu nekkee kilifa te kenn wéretewu sam njàng te jàng nga am na loo xam ne lépp looy wax rek na nekk lu wér waaye dem ba ciy bind ab téere te sukkandikuwaay ba mën naa bañ a wér kon téere booba waree su ko bind ba di ko móol ba di ko tasaare ndax loolu jaaduwut ba tey ni nga ko waxee rek ci relation yi amoon ci diggante Kajoor ak Bawol ak Siin dañoo yàgg bokk na ci rek ma kodd kumba jaarin ak Birima Fatma Cubb bari na dameel yu baree bari yoo xam ne nii ak teen yu baree bari yoo xam ne nii ñëw nañ Siin kon wolof ak séeréer dañoo yàgg dëkk bawal rek doy na ci misaal bawal rek doy na ci misaal bawal fi ne boo ñëwee ci bawal séeréer rek wolof yi ñoo ko bokk nga xam ne dañoo jaxasoo te ni nga ko waxee noonu la mooy màndeg yaa fa jiitu séeréer yi ñëw wolof yi dikk léegi nag réewum wolof ak séeréer la te loolu lépp rek muy lu am solo Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kilifa day ràbbale ak bokk kilifa day fexe yor ab pusoon di ñaw fexe ba xeet yi ni ko suñ maam yi defoon ñu wéy ca mooy kal yi doxoon suñ diggante ak dëkkandoo gu rafet gi amoon ñu wéy ca waaye wax luy féewale loolu kilifa war na koy moytu wax luy féewale waaye dafa war a wax luy defar kilifa nay wax luy defar te bu mu wax luy féewale ndax am na ci yoo xam ne di ko génne ci am penc loolu jaaduwut Sénégal rëyut réew mu ndaw la te ca maamaati maam ya xeet yi dañoo jaxasoo jëlante seen biir ràbbaloo seen biir yàgg dëkk yàgg nekk benn Sénégal musta jotee ci wàllu xeet musuñoo jote ci wàllu xeet waaw buur yi fi nekkoon ak dameel teeñ yeeg buur siin yi loolu mbiram politique moo leen daa jotale waaw loolu mënut a ñàkk loolu moom àdduna bi noonu la bindoo waaw mbiram politique nga xam ne wàllu état la waaye xeet musuñoo jotee ci wàllu xeet sàngama ngay xeet Sénégal gi musu cee am ndax li ko waral mooy mag ñi dañ ko ràbbale woon noo xam ne nii ràbbale yu nu rafet la waaw mooy fexe ba xeet yi di jëlante seen biir xeet yi ànd nekk benn di tooñante sant yi di kalante nga gis njóob ak njaay di kalante nga gis ku sant juuf ak ku sant fay di kalante nga gis ku sant fay ak ku sant seen di kalante yooyu yëpp mag ñi dañ ko def rek ngir mbokk gu dëgër te lii amul ci benn réew bu dul Sénégal rek la am waaw Sénégal la am kon nag li nga xam ne suñ mag ñi bàyyil nañ ko sàmm téye ko li ñu suñ mag ñi bàyyil nañ ko sàmm te téye ko muy fexe ba mbokkoo gu nekk benn ràbbaloo loolu lu am solo la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi nga nangu ñëw ak sag woyof ñëw ngay boroom xam-xam te léeg-léeg yaatu yi day am waaye ngay ñëw di sotti sa xam-xam loolu la am solo la waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal nag sëñ Amsatu Seck ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi am na solo lool di jaajëfal ñëpp rek bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw sëñ Moussa maa ngi lay ziar bu baax di rafetlu sa contribution
waaw li may dëgërale sa contribution di ci dalalaale sa xel ci ñaari mbir xam nga loo sax dugguma ci woon waaye comme ubbi nga ko danaa ci xaw a laal tuuti maanaam dafa am làkk yi dañ leen def ay groupe maanaam làkk yi nga xam ne noonu la ñu tuddee groupe West Atlantique séeréer siin la ak wolof ak joola ak pël làkk yi ñoo bokk groupe la tax ñu boole leen groupe nag am na ay éléments linguistiques yu tax linguistique yi boole leen ne ñii ñoo bokk groupe buñ laale wutoon ci dara duñ leen boole groupe li tax linguistique yi ne làkk yi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee West Atlantique séeréer siin la ak joola ak pël ak wolof ñeent yi ñoo bokk groupe waaw ñeent yi ñoo bokk groupe du hasard nag ñu boole leen groupe xam-xam ay boromi xam-xam ñoo ko saytu ba ni ñii ñoo bokk groupe dajale leen waaw waaye ñooñu waxuñu ne làkk bi moo jur bii de te ñooñu ay linguiste lañ ñoom waxuñu ne bii moo jur bii dañoo ne ñii ñoo bokk groupe ñoom loolu lañ wax li ci des nag mooy réew mi niñ ko tabaxee waaw sëñ Moussa maa ngi lay siyaar bu baax a baax yow de kenn gënu laa woyof moom wax dëgg yàlla waaye dama lay andil tuuti firnde rek ci li nga wax nii maanaam xeet ak xeet musuñoo xeex ak a wér loolu la histoire wax exemple bi ma lay jox mooy Damel Teeñ Amari Ndeela Kumba ba mu takkee xare jëm si siin di nangu si birima ci loxoy siin yi ñan la àndaloon xam nga Damel bu takkee ay ajoor a koy topp waaye Damel Teeñ bu takkee ay ajoor ak ay bool a koy topp kon armée Amari Ndeela mi mu andi woon siin ay séeréer a nga ci andi ndax bool yi bokkoon nañ ci armée Damel Teeñ bu takkee ay wolof ak ay séeréer a koy topp waaw léegi wolof ak séeréer yi ñoo ñëw daje si fii ak ay séeréer yu ànd ak ay wolof waaw parce que laasuk ñi laan Samba keroog ñi mu yebaloon pour ñu dem gatandi Amari Ndeela ca xare Njob ay séeréer a nga ca waaye Birima ki frère am ña nga ca fii amul ay séeréer fii amul ay wolof fee amul ay wolof loolu problème mu état la du problème mu xeet historien yu bari nag xamuñu ko moo tax bu ñuy wax dañuy waxee xol waxee ñàkk a xam waaye gis nga mbir mu nekk bu fekkoon ne dañ ko bàyyee ña ko xam ñu di ko lijjanti coow du am waaye dañuy gis fi waa joo xamante ni bu waxee ba pare da ngay dar sa gémmiñ parce que dafa xamut